asalaamaaleykum maa ngi leen di ziar yéen ñëpp di leen jox seen wàccuwaay di féliciter population bi Wakhinane Nimzatt wax dëgg yàlla ni ñu jàppalee Yewwi Askan Wi nekk na loo xam ne c'est à saluer jël nañ seeni doom teg leen ci kanam ñu am victoire bu kenn lam-lam-lewul Wakhinane Nimzatt wane waat ngeen tey jii ne alal jëndu leen Wakhinane Nimzatt wane waat ngeen tey jii ne wax dëgg yàlla képp koo xam ne ñëw nga fii bañ leen a jox cër ñoom ku leen joxul cër duñ ànd ak ñoom man mii nga xam ne man maa nekk tête de liste Yewwi Askan Wi ngeen fexe ba ma gañe Wakhinane Nimzatt si gañe boo xam ne dafa leer nañ avant 20 heures avant 20 heures Yewwi Askan Wi gañe na ba man sama kër laa toog di seetaan télé population bi ñëw jël si ma sama kër population bi ñëw jóge ci école yi ñëw jël si ma sama kër ne ma gañe nga ma génn ànd ak population bi di jubilé di leen wax yéen école ñoo gañe ñu commencé wër école yi gañe ma dem fa di jubilé 4 écoles yi nga xam ne 4 yi nga xam ne centre yi nga xam ne ñoo njëkk ak pare yëpp maa ko gañe ginnaaw bi ma gañee 4 centres yooyu ba pare après rek ci la faucon yi jóg ñoom seen bopp dugg ci danse bi dem dugg ci yenn centre yi nga xam ne pare wuñu woon centre yi nga xam ne amoon na ay bureau yu pare ak bureau yu parewul foofu la problème ba nekkee biñ duggee foofu lañ fexe ba ñu génn policiers yi génn ñëpp mais ñoom ñu nekk ci biir ñu téye nag résultat yi téye résultat yi résultat bu ñëwee ñu gagné yii bu ñëwee ñoom ñu gagné yooyu ba 22 heures 22 heures ba mu demee nag 23 heures lépp lu génnaat daa am blanco lu am blanco du ma gagné man du ma ko nangu. lu am blanco du ma gagné du ma ko nangu lu leer nañ ñi moo may gagné boole encore tamit lu ñuy wax mënoo sàcc bu jub même sax ñoom bi ñu xoolee li nga xam ne moo nekk ci urne yi bokkut ak yi nga xam ne moo nekk ci PV yi urne yi dañ ciy def ci 100 PV yi ñëw am 80 parce que dañoo juum parce que dañ doon sàcc di tiit sàcckat nag bu ñu ko jàppee day leer nañ dinañ ko teg ci yoon ñun bu yàgg lañ am li nga xam ne am nañ ko suñuy preuve mais suñuy preuve bañ ko amee dañoo xam ne mënuñoo wax mënuñoo def fii génnewuñu résultat loolu moo taxoon ñu toog di xaar résultat yi génn ba ñun tamit ñu seet li ñu yoon may la ñu yoon may mooy ñu dem teg ko ci yoon bu yoon jox ñu dëgg yoon nag dinañ ko jox preuve yu leer nañ yi ñu joxe ci dëgg sa suñu dëgg dinañ ko jël. fii nii bu ñu amuloon preuve yi ñu mën a jox yoon kii toog sama wet sama nawle la yàlla dogal na bañ ko gañee dañoo d'accord ne gañe nañ ko gañe war na suñ beneen nawle wante bii Racine Talla bu foogee ne ñooñu ay nitam ñu nekkoon ci terrain bi nañ ko wax dëgg moom Racine Talla ñu nekkoon ci terrain bi ñoom Khafor et autres nañ ko wax exactement li xew Racine Talla bu ñu ko waxee li xew dina ma woo remercier ma ñu nekkoon foofu ñoo tiri ko affaire yëpp wante yàlla dogal na juum nañ juum yoo xam ne ça se voit à l'œil nu. Dans son bureau de vote, tu l'as gagné. bureau vote am dama koo gagné fa mu votee Racine Talla fa mu votee dama ko gagné. centre am ma gagné ko fa mu nekk loo xam ne ñoom ay DG ñoo fi bari fii à Wakhinane Khafor Touré DG la Modou Mamoun DG la Racine Talla DG la Anna Gomis député la Badou Faye au conseil la nekk kon ñoom dañoo bëri ay ponkal fii à Wakhinane wante loolu yëpp teewul ñu yore seen xaalis yore seen oto man sama bopp moins de 4 millions la campagne yore sama tànk di dox ba pare duma leen. léegi nag li ma bëgg mooy Sénégal gii dëkku droit la
preuve yi nga xam ne am naa ko dinaa ko teg ci loxo yoon la yoon doxal liggéeyam te preuve yooyu nekk na preuve yoo xam ne ba ma ko amee yàgg na mais dama doon xaar tey mu génn ba ma teg ko ci loxo yoon ba yoon def liggéeyam kii nag di Racine Talla nekkul woon ci terrain bi ñu fa nekkoon xam nañ ko ña fa nekkoon ba jox ko lii nga xam ne du dëgg du yoon nañ ko wax dëgg mu woo ma félicité ma waxi naa nag choisir nañ seen maire doole ñëw na dëgg ak doole kan moo mën yaakaar naa nag Sénégal bu dee dëkku dëgg la incha allah rabi man maay maire. maa ngi leen di ziar di leen jox seen wàccuwaay comme que affaire bi dafa nekk ci tribunal mënuñ te wax lu gën a bëri li ma leen di ñaan mooy yéen ñëpp na ngeen xam ne ni ngeen ma jëlee tegee ma ci bopp maire bi dinaa am fulla ak fayda ba téyel leen ko ci téye ba ma sëkk maa ngi leen di ziar di leen jox seen wàccuwaay